leylatu mawlidi rasulillahi moo di guddi gàmmu fi nun billahi bambaani woon juddub rasulillahi mooy fukki fan ak ñaar bi duuni laay tasi moo màggal juddub rasulu mooy ndey màggal yeb dootul suulu tasi moo bi sunnati rasuli la Bamba wax ca jas bu dee ca xoole yaqooduna ya jallati nayimi waaju ko màggal dootul dem jayimi fa man yaase mawli daa cey Bamba moonu xamal gàmmuk Sëriñ Masamba Seex Bamba ne kuy gàmmu ngir Yonent ba inshaa kenn du la hisaab ci bis ba falaa yuhaasabul xadaa la Bamba waxoon ca jas bu gàmmu leen ca ban ba